abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. ci yéenekaay yi ak Hadj Assane Gueye. xaar bu yàgg ci dogalu président Sall jëm ci tànnal Benno Bokk Yaakaar mbër la observateur xëy wax ci li mu jàpp ne mooy li ko waral yéenekaay bu groupe Futurs Médias jox kàddu gi ancien député PDS bi di Babacar Gaye mu gis ne soo gisee yëf yi yeex président Macky Sall du ku nuy def pression du it kuy def ndax dañu koy critiquer ak yeneen ku dëgër la ci fànn woowee ku pression dul yëngal benn yoon ca nag ñay defi influence ngir mu tànn leen xam nañu xaat ne bu ca jàppul maanaam nekk ab soutien ci seeni wet duñu mën a demal seen bopp ndax ku mu ci wóorul ne am nga sa mbooloo mu lay may nga dem jël sa yoonu bopp doo fa xaar ak tànneef jógee ci njiitu réew mi ba tey ci observateur docteur Alassane Ndao xam-xamam màcc ci wàllu sociologie politique ca université Gaston Berger bu Ndar ne moom yeexaay bi ci dogal bi lu yenu maanaa la ndax nag du ñàkk président ci boppam dafa xam ne yëf yi du yomb yëf yi daanaka xii ni miinil la sax ca dogal la buy am ay njeexite lool ci ëllëgu APR waaye ci ëllëgu seen coalition fileeg nag dogal bii di wàcc mbër yi ku ca ne say supporter a ngi suuxlu ki war a tànn mbër mi ci boppam mel ni sax ku yëf yi leeratul ci bopp bi na mu ni leere woon ci njëlbeen bu nu sukkandikoo ci gis-gisab observateur Le Soleil it gis ne yëf yi yombul complexe la def googeeg tànneef ci biir APR xaajatle xaat militant yi jamono yi enseignant chercheur bi ci wàllu science politique di professeur Moussa Diaw ci yéenekaay bi moom dafa gis ne biir APR moom gisu fa mbër moo xamante ni buy def unanimité maanaam ku ñuy tànn rek ñëpp ne gongo faawu contestation di ay ñaxtu am ak i jafe-jafe waaye Mamadou Sy Albert ba tey ci yéenekaay bu ànd dafa gis ne xeexoo yowoon nag ci diggante farandooy Abdoulaye Diouf Sarr ak yu Amadou Ba jarul yóbbu fu mu yeggul ndax moom daa jàpp ne ay guerre de positionnement xëccoo ngir wàllu ko toogaay rek la xeeti primaire seen biir las moom beneen diggante la xëy tey jàngat muy Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo mortal combat la ko jàppe maanaam jongante bu kenn ci ñoom ñaar di bakkan ba ci waxin moom Amadou Ba ci la tribune nag ak wotey 2024 yi gis ne Benno gañe Ndakaaru rek ay li ko war lu ko mooy daan ko yóbbu deuxième tour tribune ne kon de deuxième tour dina am ndax yéenekaay bi jàppul ne Benno mun na gañe Ndakaaru dañuy des ak la tribune ak xalaat bi maître Abdoulaye Tine président union sociale libérale am ci wàllu parrainage gi mu ne filtré taxu ko jóg waaye bouchon la ci gàttal segg taxu ko jóg ak fàtte mooy li ko tax a jóg Thierno Alassane Sall moom ci yéenekaay bi di la mandat ci li mu àndul mooy njëggal gi ñeel Karim Wade Khalifa Sall ngir ñu mën a doon ñuy faluwaat ci mim réew ndax moom dafa jàpp ne ab loi du ku ñuy war a daggal tubay Masamba wala Mademba waaye ngir askan wi yépp la war a doon enquête moom fësale nataalu Karim Meïssa Wade yéenekaay bi xëy yéemu ci la mu duppee ne opération la bu ñenn ñu jóg tey jamono yi ngir raggaat deram setal ko wicc Khalifa Sall moom maire bu Yoff di Seydina Issa Laye Somb ci yéenekaay bi di réew mi ne ba tey de moom Khalifa Sall membre la ci Yewwi Askan Wi waaye kenn defatu ba réunion ci lu nu ko yëgal mbiri Bibo Bourgi ak état bu Sénégal leerali monsieur le ministre Moustapha Ba ci direct news mu ne kenn tegul benn ab daan état Sénégal ngir mu fay lenn li Bibo Bourgi ëttu àtte France ba waxul ci lu leer ne pay gi nii la war a demeeg neneen ba fii nuy wax mu ne Sénégal kenn sisirul wala sisirlu alalam le quotidien xëy téere bu Madiambal Diagne bind duppee ko affaire Sonko Adji Sarr un livre pour l'histoire moom bindkat bi ci yéenekaay bi ñëwaat ci ñett yi waral mu bind téere bi ndax mbir la mu ne benn bu intéressé sénégalais yépp waral coow li boobaak léegi ca bëggoon na am lenn lu mu teg ci loxo bépp sénégalais ngir nga mën a gindiku ci moomee mbir ba ci topp mu nit ñu bëggoon na sa xëlit ngoruk Adji Sarr ca muy ku nu war a déglu ndax moom sentiment boobu la am bi mu dajee ci njëlbeen moom Madiambal Diagne ak soxna si ñetteel bi waral mu bind téere bi mu ne moom Madiambal Diagne mooy ñi bëggoon a nasaxal république bu Sénégal agressé état bi démocratie ñu xoj ko mu jóg taxaw ndax gis ne noppi waru ko ni ko ñenn ñi defee ci yooyu jamono ci téere bi Madiambal Diagne leeral ni ci ay sources yu wér la leer xibaar yi di fa mu taataane seede yépp leneen ci yéenekaay yi di mbiri troisième mandat ci Sénégal ak Afrique sowu jant ak doole yi jégg dayo yi président di faral di am Mamadou Lamine Diallo député njiital tekki candidat présidentiel 2024 ci Sud Quotidien ne moom la mu gis mooy wàllu 2 mandats ca yem ca sëkk dañu ko war a bind ci protocole additionnel bu CEDEAO ndax dafa jàpp moom ne intégration moo xam politique wala ci wàllu économie ci Afrique sowu jant mënul am lu may ak yëkkateendóor ak dóorandoor dafa am ci wàllu sarti réew yi ak banqaas yi kilifteefi réew mi ñu encadré it mu ne yemale sañ-sañ ak doole yi président yi te it léeg-léeg ñu jaar ci kanamu yoon bu ko laajee maanaam ci gàttal doon ay justiciable. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.